asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante borom bi julli si ka yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul dooli xewal si réewam dooli fi wér dooli fi naataan maa ngi dellusiwaat nag di leen balu aax di leen bal aax di si lu ma yëg ak lu ma yëgul mais di woowaat nit ñi rek si dal si jàmm di wax ni réew mi li ma naan wax rek benn Sénégal la benn bopp la kenn mënu ko xal ñaar kon nañuy rafetal te yéenante jàmm te it di am solidarité suñ biir xam nga dafa am ñaari événement yu am solo surtout si ñun jullit yi muy koor di tabaski xam nga koor moom bu la yàlla woorloo bëgg na nga xam li ne si xiif ak mar ba boo gisee ku fa toll nga mën ko dimbali. tabaski ku ne xam na li tax ñu koy def mais comme jamono toll na foo xamante ni doole yemul solidarité dafa baax. feet nag buñ koy wax ku ne war nga ko dund kon nañuy gën di jàppalante kenn ku ne boo geesu sabi di nga kenn koo la ñaar ñoo mën a dimbali si li nga amakus néew def ko nañu yokk solidarité bi di jàppalante man daal li may gën a woo Sénégalais yi mooy loolu ndax woon naa leen ni diggante summiku ak solo fokk yaram leen am fi diggante bi kon réew mi dana soppiku dana neex mais diggante boobu foog mu am transition boobu nag solidarité moo si mën a gën nit ñi mooy jàppalante man de sama wàllu bopp xàmmeewu ma Samba ak ma Demba si li may def si ndimbal ku si néew ku si yàlla xajal dama ko si wàllu woowu moom moo faj bi may def laa yemale ñëpp laa si yemale képp ku fi sa wërsëg nekk incha allah mosal jël ko jël damay wax toujours que ni mu koy suma frère bi nee naa ko ki jëre dimbali mooy ki nga xam ne am na góor ñoo xamante ni bu ñu añee du ñu reer te kenn xamu ko seen ngor may la ñu wul sax sa si nit la ñaan wala ñu leen koy yëgal dimbal nag si ñooñ la war a njëkke kon ku ne xam nga koo xamante ni jigéen na la te mu ngi dund jafe-jafe dimbali ko te yàlla tax loolu lay gën a woon nit ñi di ñaan ñu xam ni réew mi ñoo ko bokk te coow yëpp day jàll te si jàmm lay mujj nag te jàmm ngi ñëw soreetul incha allah rabbi réew mi dana am jàmm dana am dal dana am naataange ndax loolu la nit ñi sababoon di ko ñaan te am naa yaakaar ni yàlla na ko sabab na ko nangu si doo kàttan si dooleem bu loolu weesoo nag li may waat nit ñi mooy ragal yàlla rek ragal yàlla te di gën a saytu suñu wér-gu-yaram ba nga koy wax benn mbokk démb dinaa ko julli gi day feet gi neex na loolu waaye nañu def ndànk si yàpp bi surtout yàpp bees bi njóobe ni moom xamee wuñ bu bees ak bu màgget bari na ñoo xam sax tey duñ lekk yàpp dañuy bàyyi ba suba ga yàpp faa ñu commencé ko lekk si day gën a oyof si gën a digeste nañu wàññi graisse gi te sooy lekk yàpp boole ko soble bu doy wala laaj soo koy def rek mën na la bañ a indi benn jafe-jafe soble ak laaj mooy accompagner yàpp bu ñorul nag moo gën soble bu ñorul wala laaj bu ñorul nga boole ko yàpp bi ko lekk si kàttanu yàlla teyit wàññi graisse gi mooy ci graisse gi rek jël lu yem tey surtout ñu dund ak des hémorroïdes muy jàngoro ko yor yàpp bees baaxul si ñoom soo baaxul si ñoom café baaxul si ñoom nañu moytu ñuy dund ak tension ak diabète nañu def attention si yàpp ñuy dund ak hépatite wala une hépatite boo xam ne dafa ànd ak stéatose muy res bu am graisse nañu moytu loolu dama leen koy dénkaat nañu sàmmaat lekk gi daal te si boole surtout des crudités muy légumes yu ñorul yi atténuer jafe-jafe yi ñaan gi may joxe nag bala may ñëw si recette yi may maye si julli gi mooy subhanallahi wa bihamdihi 313 fois bu ko mën def balay jant bee so nga def bu baax alam tara ak suuf bu ko mën a jàng aussi nga jàng ko kaaraange la
képp kuy def saa yoo jullee ba pare si juróomi waxtu yi nga def laa ilaaha illallaah 12 fois fukki yoon ak ñaar teg si Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam si kàttanu yàlla day toog bañ lay jàppoo ko yëkkati sa dund am ba kenn ngay gën a ate yàlla na la kàttanal loolu maa leen ko may si bis bi di leen dénkaat téeméeri basmala ginnaaw julli bu ne ku koy def day ku ko def ren ba déwén te yokkuloo dara si yokkul si yow xoolaatal sa jàmm yàlla loolu dama leen koy may si bisu julli gi ñii dund ak jabet naa leen may recette boo xamante ni mosuma ko joxe xobu ngeer ngëpp su nga bu loxo xobu ngeejaan ngëpp sungufu nepp kudd bu ndaw nga baxal ko si 1 litre 50 pendant 5 minutes nga segg di ko jël par genn wàll kaas boo ndékkee boo wàññi ba jabet yi bu koy jël sa suba du yëg te na stable maa ko may jabet gi xobu ngeejaan xobu ngeer sungufu nepp bu dee ñuy dund ak tension buy yéeg xobu béer xobu sanfito xobu béer xobu sanfito xobu karasol béer sanfito karasol bu ne nga bu loxo nga boole ko baxal ko si 1 litre 50 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo wàññi bon kuy dund ak tension di ko jël si kàttanu yàlla na ko stabiliser te wàññi gras bi wàññi la sel diabétique nañ wàññi xorom ñu bëri dañu affaire ni diabète suukar nga war a wàññi mais xorom see gën a bon suukar si ñi am tension nañ wàññi xorom ndax le sel attire l'eau dans le sang et par voie de conséquence augmente la tension de augmente tension nañu moytu loolu dama koy maye si bis bi yal na yàlla dolli xewal dolli wér dolli kàttan aar ñu aar njaboot te nañu moytu surtout wér gu yaram gi nañu moytu jërëjëf